Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voie de la vérité. Merci. Soxna May ak yaa Sayda ñi ñaari jigéen yi jàmbaare lool waaye nag seeni wax ajana leeral ñu tàmbale ci yaa Sayda gis naa ñu bari di dal ci kawam xëy na ni mu waxee mbir mi dafay yomb lool ci jigéen ñi donte ni nag ajana leeral bu baax moo tax toujours booy def fatwa yenn fatawa yi da nga war a indi tafasil yi rawatina mazahib yi ndax simmeeku damay faral di wax ni pourtant ni jigéen di simmeekoo noonu la góor di simmeekoo ñaar yëpp nasul quraan yi la yàlla moo ko wax bu dee jigéen ñi fa in xiftum allaa yuqiima hududallah fala junaha alayhima fi maftadat bi tilka hududullah ba ni aaya bi jeexee ci aaya at-talaaqu marratan bu dee góor ñi seen simmeeku mooy istibdal lañ koy tuddee wa in aradtum istibdala zawjin makaana zawjin mooy góor boo xam ne am na ñeent soxna mu bëgg a remplacer beneen soxna kon foog mu yeewi kenn pour mun a indi keneen léegi nag istibdal boobu moom it dafa am lu muy jox ko jigéen ki pour mun ko yeewi mun a takk keneen gis nga léegi tamit jigéen noonu lay nekkee ci sëy am ci ay jafe-jafe wala mu gis ni kat sëy bi mën a tut dem moom it mu sàkku simmeeku léegi nag simmeeku googu comme ni ko yaa Sayda waxee ci xissa boobu nga xam ne Maryam ak Saabit ibn Qays boroom xam-xam yi dañ cee wute ñenn ñi dañoo wax ni ndax tamit il faut ñu leeral ni jamono jooju mahr muy can gi rek moo doon tax nit ki ku jigéen ki dagan la yow ko góor ki léegi nag moo tax bu dee tool la tool nga koy delloo bu dee oto la oto nga koy delloo bu dee giléem la giléem gi nga koy delloo wuteeg suñu jamono tey moo tax borom xam-xam dañ cee def ay tafasil bu li ci gën a lëng mooy da ngeen di waxtaan yow ku góor ki ak ku jigéen ki boo leen waxtaanee ba juboo ko ci ku góor ki ne la temps nga may jox ngeen d'accord ci temps nga koy jox pour nga mën a génn ci sëy bi su boobaa ngeen génn ndax firaaq ngeen di def wala talaaq loolu tamit ajanaa leeral ndax bu dee ci zahira yi dañuy wax ni bu dee xuloo am na moom ku góor ki nekkul neex na ko rek day fay li war soxna si déedéet bu dee nag dafay jàpp idda benn cet lay jàpp benn cet boobu am na ci ñoo xam ne ku ci mel ni yenente bi alayhi salaatu wasalaam saxal na ko Seydina Usmaan sax roy ci yenente bi saxal ko mooy nit ki bu soxnaam dafee xul simmeeku mun na ñu juboowaat mun na ko jël ci biir benn cet gi kon nag simmeeku bu dee suñu aada yi ñenn ci zahira yi dañuy wax ni sax lépp lu taxoon ku jigéen ki dagan la boo ko joxee buy simmeeku da lay delloo loolu te bu dee loolu lañ topp tey boo seetee ñun da ngay joxe can 30 000 wala 25 000 te du tax ñu jox la sa soxna am na yeneen dañ cay gàll su boobaa nag dafay aaje waxtaan moo tax yooyu foog ñu leeral ko moo tax ku sukkandiku ci mazahib yooyu kon lépp loo joxoon soxna si ba tax mu lew la dañ la koy delloo nga mun a yeewi soxna si bu dee nag waxtaan ngeen ba ngeen d'accord ci can bi kese la wala genn wàllu can bi comme ñenn ci malike yi ak yeneen borom xam-xam yi ni ñu ko daganale su boobaa can bi rek nga koy delloo wala sax genn wàllu can ça dépend ci li ngeen dëppoo mais lu ci gën a lëng mooy da ngeen di waxtaan ba trouver consensus ci benn mbir mooy ba ngeen dëppoo ci benn mbir kon nag ñu bàyyi xel ci loolu beneen ba ca topp ndax boo defee yooyu yëpp yow ku jigéen ki ku góor ki bañ am nga droit demal sa bopp dañuy dem ci juge daal di tas mbir mi mooy qaadi yi jamono ji imaam yi mun nañu wutu qaadi yi ndax suñu tribunal yi amatul ay qudaat yoo xam ne dañuy àtte ci sharia kon lii mat naa bàyyi xel soxna May bu dee li mu wax ci wàllum góor ak jigéen ci wàllum sëy jàpp naa ni xëy na ndeysaan xadaru jigéen da koy jàpp rek waaye gis nga ku jigéen ki ku góor ki daf koo yilif waaye yilif boobu ku góor ki yilif ku jigéen ki yàlla def see jox ku jigéen ki ay privilèges yoo xam ne wallahi yéen soxna yi boo leen ko xamoon di ngeen xam fu leen lislaam teg bu ci jiitu d'accord nit ki buy sëy dañ ko war a wutal ku koy liggéeyal loolu lu ëpp ci borom xam-xam ci loolu lañ dëppoo waaye nag du caage ne loolu c'est obligatoire suñu yaa Aïcha amoon nañu ko doon liggéeyal waaye moom da doon liggéey Burayra neen suñu yaa Aïcha da doon arawal boppam sungufam ci xadisul ifk wala xadisatul ifk gis ngeen ni mu ko nettalee da doon root da doon fóot te pourtant amoon nañu ko doon liggéeyal kon loolu sàkku barke la ak dab sa ngërëmal borom kër dara nekku ci soo borom kër nag bu dee am na moyen pour utal la ku lay liggéeyal loolu d'accord waaye du caage ni comme que nee nañ leen togg ak fóot waru leen rek yéen da ngeen war a toog croiser les bras déedéet beneen ba ca topp mooy yéen pourtant bu leen neexee seen doom yi ngeen di jur ci biir sëy ngeen boo leen di nàmpal ngeen fayee ko loolu privilège la ngay nàmpalal sa jëkkër doomam mu lay fay bu la neexee yow ku jigéen ki islam jox na la cër boobu waaye itam am na ci borom xam-xam yoo xam ne dañoo wax ni su boobaa tamit ku jigéen ki moom it am na ci borom xam-xam yoo xam ne dañoo wax ni sa soxna bu feebaree amoo droit faj ko ay wayjuram ñoo koy faj est-ce que loolu bu ñu leen ko waxee yéen di ngeen ko nangu xalaatu leen ko nangu gis nga égalité dafa am ci l'islam léegi nag islam da ci am mbir yoo xam ne daf koo bàyyeeg suñuy aada daf ñoo bàyyeeg aada fekk aada yi ñëwul di araamal lu dagan wala di daganal lu araam moo tax yenn yi islam ci bàyyi daf ñu koo bàyyee ak suñuy aadaat ñu xool niñ ci waxtaanee ku ne xam ne ni toggal sa borom kër fóotal ko baleel ko toppatoo ko loolu lu rafet la ci sëy ndax soxna si Yonent bi dañ ko doon def ndax ñoom toog nañ rek nee nañ pourtant ñoom ñoo leen gën a xam ni jigéen bu ko neexee mun na bañ a togg bu ko neexee mun na bañ a fóot waaye est-ce que tax nañu def ko suñu soxna yu baax yi nekkoon fii est-ce que tax nañu def ko loolu il faut ñu leeral ko jigéen yàlla daf koo yëkkati Yonent bi sariya dafa yëkkati jigéen
moo tax yeneen bi da leen fonkoon bokkoon na ci ñim gënoon bëgg mooy jigéen ñi ak xale yi kon yërmande googu xam nañ ko léegi nag ar rijal qawwamun ala nisa léegi nag yow bu la yàlla joxee privilège yooyu yëpp ba noppi ne la nag ku góor ki mooy sa kilifa doom ji sax bu la neexee boo koy nampal moo lay fay léegi kan moo gën a yey ci tur bu leen neexee man gis naa ñoo xam ne seeni soxna ñooy choisir seeni tur araamul waaye nag ku góor ki moom moo am droit joxe tur léegi nag mun ngeen waxtaan ba jubóo ku ne xam ne lépp ci waxtaan lay mujjee rawatina lu jëm ci wàllum sëy kon di imposer yenn yi dafay xaw a compliqué nañ koy xool ñun dañoo am as-salafu saalix ñoo xam ne ñoom la ñuy roy soxna jaara maam faa wadde wele maanaam ak soxna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak mbooleem soxna yu baax yi fi jaaroon nañ xool ñooñu naka lañ daan sëy ak naka lañ daan doxale su ko defee yenn wax yi duñ ko wax lii mooy loo xam ne am na ay leeral liñ ci bëggoon def donte liñ ci bëgg a wax yëpp xajul ci vidéo bi waaye dañuy koy yemale fii rek incha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu